waaw ay yu néew yoo xam ne ñu néew a ko xam wallaahi ay yu ruq yoo xam ne ci sëriñ bi ndeketi ñun li ñuy bëgg sëriñ bi liñ defee ko bari ci moom dama ko ne damaa gis sëñ Tuubaa bind yuhibbuni malaa'ikul baaxil karim li wajhihi maa falaaxin laa yarim ma di ko gëstu rek ba léegi mënumaa xam daal malaayika. yéen a ngi seetaan Labyrinth TV bu regardez Labyrinth TV. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. noo ngi leen di nuyu ni ma ko waxe woon ci njëlbeen gi nuyoo bu matale boobu nga xam ne ku koy nuyoo sa morom ak ku ko du nuyoo sa morom ñëpp a ko soxla moo tax islaam gën gi mu gën a mat diine yëpp nuyoom rek boo ko ci xoolee xam ko li nit mënta ñàkk fii mënu koo ñàkk cim xelam mënu koo ñàkk ci xolam mënu koo ñàkk ci digganteem ak li ko wër lépp mënu koo ñàkk barsàq mënu koo ñàkk alaaxira moom la sun borom digal jullit ne dee leen ko nuyoonte mooy jàmm asalaamualeykum. ndax loo mën a ñaanal nit defe naa ne waxtaan yu bari yu moo def moom laa koy ubbee dañuy wax ne la répétition est pédagogique dafa am solo lool moo tax soo siinee sa mbokkum jullit lool nga koy jëkk a wax asalaamaaleykum mu ne la wa aleykum salaam bu dee am njaay nag dana salaamaaleykum mu ne aleykum salaam wala mu ne salaam fekk na loolu lu mënta ñàkk ci nit la bu ko nit ki ñàkkee rek doo am dara mooy jàmm suñ borom ne dee leen tàmbalee foofu bu ngeen di tàggoo it dee leen ko tàggatoo bu ko defee jàmm jooju bëgg nit ñi am jàmm moo tax suñ borom yónni ñi fi yonent yëpp ka ca gën caa sell te mottali li fi jaaroon yëpp muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. sëñ Abdou Lahad danaa koy faral di wax lu bari nafa ana allahu bi barakaatihi dafa wax ne bu ngeen xëyee da leen ñaan jàmm ndax lu waay bëgg a def te amoo jàmm di nga ko bàyyi ba am jàmm loo bëgg a def te amoo jàmm doo ko def de boo déggee añ bu neex bi ma añee sax da nga am jàmm waaye ku amul jàmm añ sax doo ko tal sol mbubb doo ko tal doo tala waxtaan doo nelaw kon yàlla noonu yàlla defal jàmm moo tax islaam ñu jële ko ci tur ci loolu yonent bi tamit tudd Abdou Salaam bu ko defee jàmm mooy li nga xam ne moom lañu yàlla bëggal fii ak fa nu jóg te yàlla tamit tudd yaa salaam kon yàlla nañu ko yàlla defal ñun ñëpp yàlla nañu am jàmm ci wet yëpp di ñaan yàlla jotaay bi yàlla na lépp doon ngërëmal suñu borom képp ku fi ñëw lépp loo ñàkkoon ci digg ak sa borom yàlla na nga ko am loo yàqule woon yàlla na defaru loo doon séentu te mu tëla yàlla na nga ci jot te sama borom doole ñu ko ñun ñëpp te yembalool nu mën a liggéeyal sëriñ bi ba am ngërëmam nag ñu nuyu ñi nga xam ne ñooy kilifa yu fi teew muy imam bi nga xam ne moo ñëw léegi ak mag ñi nga xam ne ñoo toog ci wetam ak mbokki taalibe yi ak dëkkandoo yi di nuyu waa daayira bi Serigne Saliou ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax di nuyu ci sa tur mbokk taalibe yëpp di bëgg lool ci jàkkaarloog yéen ci waxtaan woo xam ne ki nuy waxtaane umpale ko moo gën a yomb xam ko yàlla dafa dogal njariñu kese la fees dell ak njariñ di njariñu biir ak biti di gindee ci biir ak ci biti di defari ci biir ak ci biti féete nit ñi fu nekk te dëkk fii ci Sénégal te bokk ci Serigne Touba te ñu ko umpale bari ndax wax yi ñuy wax ci moom ak kàddu yi ñuy wax ci moom te ñu koy wax xamuñu ko xamaluñ ko dara gëstuwuñu ko yittewuñu mbiram luñ dégg ci mbedd mi rek ne loola ci moom la bokk muy Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina te dafa jot ci ñu dimbali nit ñi ci moom ñu yewwu ci xam ne bari na ku tiim ay téere yu bari di ko jàng dégg genn kàddu bu Cheikh Ibrahima wax te muy dëgg moo gën ci yow téere yu bari
ndax la nga jàng mën ngaa jàng fukki at dégg benn kàddu Cheikh Ibrahima mu dimbali la ba nga xam yàlla benn kàddoom rek mu dimbali la ba nga xam nu ñuy wute yàlla mu dimbali la ba nga xam boo amee yàlla noo koy téye kàddu googu moo ko doole lépp sànq bi ñu ñëw laay wax ne njàng mu bari ne te ñu am sunu kilifa yu bari yi fi nekk tënkal ñu lépp jëf ko ñu gis loolu moo nu nax dama ne tawhiid tawbatu nasuux lañ doon waxtaane maag gaañi ci oto bi man leen tawbatu nasuux boo koy leeral nit da nga koy wax li Sëñ Tuubaa wax ci olof rek mu yomb jarul nga teril ko tiiri yu bari di ko détaillé Sëñ Tuubaa dañ ko ne lan mooy tuub gu sell mu ne mooy nga dëgg xalu sawara ne nooy def ñu ne ko danga koy tegg ci saa si mu ne kenn mën naa tax ba nga delloo ko ci ñu ne ko déedéet mu ne mu ngoog jeex na xam nga loolu moo gën nga xëy suba ba ngoon di wax ni tawbatu nasuux ba far ko jaxase ba dootu ko xam sax danoo war a delluwaat ci suñu bopp mooy tax ñu mën a doon li ñu war a doon dëgg-dëgg waaye dañ ko fi bàyyi dañ defe ne boo toogee fi barab naan imam sàngam nee na imam sàngam nee na imam sàngam nee na dañuy defe ne loolu mooy diine te diine li ko tax a jóg rek mooy fexe ba nit ki xam boppam xam nu muy jaamoo yàlla xam nu muy wattandikoo li yàlla tere loolu rek la boo ko waxee ci wala fi benn la kon nag nu góorgóorlu bu baax a baax da ngeen tànn thème boo xam ne li ma leen wax mooy da ngeen tànn personnage bu ñu umpale sax chia bu ñu umpale mu Cheikh Ibra Fall moom tubaab yi dañ ko doon yéem te waa Sénégal xamuñu ko naar yi dañ ko daan yéem daan ñëw ci moom borom tur yàlla yi dañoo yéemoon Cheikh Ibra ñi xamoon sunguf ak reen dañ ko dalee na jaaxaloon ba nga xam ne ñun xam nañ ci dara ndax sëtam bi mag ci sëtam yi lañ nekkaloon nga xam ne dañ ko dund te li ëpp ci Sénégal xamuñ ci dara ba noppi mu doon koo xamante ni kii lépp luy wut ci àdduna soo xamee Cheikh Ibra di nga xam lépp loo gisati noo koy wute ndax ni mu wutee Sëriñ Tuubaa daf noo jàngal wutin jàngal nu amin jàngal ñu téye loolu moo tax ngeen tànn mawdu bi ne diplomatie ci mouridisme selon maam Cheikh Ibrahima Fall muy loo xam ne ni lu xóot la lu mat a dégg la mais boo demee ci fiche de renseignement bi tubaab yi bind dama ci archive nationale ndax tamit di foraate di wax rek dafa wóorul boo ci demee di nga gis fiche de renseignement bi tubaab yi def ci moom bi ñu waxee ci moom ni mu bindoo wax ni mu mel wax taxawaayam wax couleur deram wax nu karawam mel wax kanam gi wax bët yi wax gémmiñ gi lépp la tubaab yi décrit ba mu àgg ñu ne Ibra Fall est un fin diplomate wala tubaab ni mu yeewoo waxul diplomate rek fin la wax jàng ngeen tubaab ñu defee ne fa la tubaab bi yem mu ne remarquablement intelligent te Sénégal yëpp na daa dof dimbali leen ma ci tubaab a gën a muus ci àdduna tubaab yi nee nañu il est remarquablement intelligent nee nañu maanaam boo ko siini muy ñëw boo di nit rek di nga xam ne kii ci moom la yeewute ci moom la yem te Sénégal jëw nañ ko wax a wax ba ne daa dofoon sànkute mënta weesu li ah boo demee ci fiche de renseignement bi loolu lañ ci def nañ ca it ne amul kër gu mu mas a am te du titre foncier fii ci Thiès bi Serigne Abdou Sakkour di gis këyitu Cheikh Ibrahima man mii fi la ma fekk ma ànd ak sëñ Cheikh Fall Baye Góor fekk na ñi xam cosaanu dëkk bi xam nañ ne foofu Cheikh Ibrahima ko moomoon ñu mayee ko ndax li ci waa këram jublewul waaye biñ demee ba nga xam ne sëñ Abdou Sakkour gis na këyit yi gis na titre foncier la ko Cheikh Ibrahima defoon jamono yooyu bor ne ko xam naa ne de dox boobu de moo gën a yow nitu léegi bés bu set ñu jënd kër ñun leen fii baaxul moom la ko wala juróomi nit lañ ko jaay te ñi koy jiiñ dofkat la ñuy def loolu te moom lu jiitu 1900 la daan am ay kër di ko def titre foncier ñu enregistré ko fii enregistré ko France nga xam ne keroog gouverneur Tidiane li bi mu ñëwee di wax ak sëñ Abdou Sakkour man maag sëñ Cheikh Fall Baye Góor ñoo ànd
sëñ Abdou Sakkoor ne ni ñëpp jóg ñu andi géomètre yi ñu génne plan bi fii ci Madina Fall géomètre bi bu xoolee ne fee de borne nga ko xam nga borne yi dafa yàgg buñ ko gasee dinañ ko gas ba mat taxawaayu nit ñu gis borne Baay Faal yi tudd yàlla ñu jàll ci beneen côté ba ñeenti yëpp mat Sëriñ Cheikh Fall ne ma li tax Cheikh Ibra kenn xamul lu mu doon na ko adduna bi na ko waa Sénégal wattandiku bokk na ci li tax ñu ngi jaamu yàlla lu ne ñu ngi koy def waaye dara doxul ci coow lañ dëkk ak am lu ñu naqari liñ ko ginnaawal moo tax ma xamal leen ko tey ndax dafa ëmbal ñëpp yiw dox ko te nit ñi yëguñu ko dinaa leen wax diplomatie am ñëpp mere ko ñëpp def ko noonu ñëpp def ko dox waaye yàlla jar na ko keroog la ma Serigne Cheikh Fall ne man mii maag Serigne Modou Aminta ñëwoon nañ fii ñu jëliñu ca daara ji ñu fekk ko fii ndekki ñun lay waxal ñun ñaar xamoon na ne kër gi dana mës a réer kayit yi dana mës a feeñ muy gas ay pax di jël ci pax mi di def ci pax mi naan sama suuf si dama koy denc damay bañ ñu sàcc ko ndax réew mi buñ demee ba ca kanam ay sàcckati suuf rek a fiy dëkk dëgg la wala du dëgg gaay waaye nee leen dëgg la sàcckati suuf dong nga dëkk ci réew moo ci fees kat nañ waxante dëgg ka nga gën a yaakaar ci diine ka nga gën a yaakaar ci jàng ak yu demee noonu moo dàq jalgati suufu jàmbur moo tax le litige foncier gis nga ko du deñ mukk te loolu sëñ Cheikh Fall Baye Góor 1918 la judd nee na bi may jàng alxuraan laa ñëw toog ci kanamam mu di ko wax xam nga mu ngi yeewaa Sénégal ne suuf dañ koy denc moo gën a intelligent nit ñi de mag ñi seen suuf yëpp dañ koo denc xam nga dafa am waaye duñ daan wax Fallou dafa nekk ci benn dëkk ñu tudde ko sëñ Fallou waa dëkk ba ne ab dof la am benn bés ngelaw lu bari jóg ànd ak taw bu bari Fallou nag am néegu ñax la yor moom néegu ñax bi nag taxu ko am solo ndox ma daal di daaneel kër imam bi daaneel kër ka topp ci imam bi daaneel kër chef de quartier bi ngelaw li rajaxe lépp bàyyi fa néegu Fallou waa dëkk bi nag comme dañ ko tegoon ko xaw yemb dañu naan ko waaw Fallou yow lu tax bara yow sa néeg bu bon bi daanuwut mu ne yéen yàlla ngeen xamul xam nga imam bi yàlla la fi nekkal mu ne waaw mu ne bu neexee yàlla mu daaneel néegam ndax moo ñoo bokk ay yow ñu ne waaye Fallou lu muy wax nii mu ne chef de quartier bi itam àdduna rek la fi nekkal bu neexee yàlla mu daaneel néegam man nag sama néeg bii ma ko dénk da ko ñemee laal Fallou du dof de ndeke yàlla loo ko dénk ba mu dénkoo ko buy laal yeneen lay laal waaye du laal loolu ñu ne Fallou daa dof Fallou ne leen imam bi moom yàlla la fi nekkal moo tax yàlla mën na ko def lu ne ndax ñoo bokk ay mbir moom la fi nekkal xam naa imam dana ne waaw kii moom waaw waaye da nga xool dégg googu ndekete loo am da nga ko war a dénk yàlla ba mu dénkoo ko nga noppi ci mag ñi këru diine yi ngay gis yëpp ak seen barab yëpp dañ ko dénk yàlla sëñ Touba dane nafsi wa diini summa ahli wal walad wa maskani laka wadiatun abad nafsi sama bakkan bi wa diini ak sama diine ndeketi diine dañ koy dénk yàlla bu dul loolu da koy bàyyi yow summa ahli ak sama waa kër wal walad ak samay doom man Xaadimu Rasuul wa maskani ak sama dëkk bi di Touba laka wadiatun abad yàlla dénk naa la ko ba faw xam nga yàlla moom lépp waaye loo ko joxaatul da koy bàyyi ak yow xamu ngeen loolu yàlla moom lépp waaye lu mu moom ba noppi da ngay wëlbati ko ne ko xam naa ne yaa ko moom joxaat naa la ko mu téyel la ko waaye boo ko yoree di lang-lang da koy bàyyi ak yow da lay bàyyi ak sa bakkan bàyyi la ak sa njaboot bàyyi la ak sa suuf bàyyi la ak sa lépp ngay lang-lang ba wuy ji du la téyel dara mag ñi nag seen lépp dañ ko dénk yàlla dénkoo ko moo tax Cheikh Ibrahima ne sama suuf si dama koy denc ndekete njaboot dañ koy denc mag ñi seen doom yëpp dañ leen daan denc dénkaane leen dénkaane seen suuf denc seen suuf dénkaane seen bopp denc seen bopp mag ñi sax daawuñu wax takk jabar moo taxit day gaaw a tekkeeku ñun ñooy wax loolu xam nga mag ñi luñ daan wax denc
denc ngaa léegi nga yeewu xam ne kon da nga ko war a denc soo ko andi ci kër ga nga dem takk ko bu buum gi yolemee mu dem wala mu dagg léegi nga dee ko naan daa takk jabar ba ngay koy romb déggaat ko mënu laa soxna si de temps yi mu ngi seen kër waaye loo denc feeg waxoo nit ñi fa nga ko denc waaye balaa ko fa nit di jële moo tax mag ñi seeni soxna daaw ñu fay seeni doom daaw ñu ñàkk dégg ak ñoom léegi nga gis koo dundal ba mu toll ni mu war a toll mu ne la sànni la loxo wéy dem yoon dencoo ko dénkoo ko yàlla dangaa nekk di dund ak moom rek yàlla ne la kon baax na kon nag loolu yëpp aw jàngat la diplomatie bii ngeen wax nag xam nga baatu tubaab la waaye boo demee ci arab tamit diplomatie la arab di wax maanaam li tax ñu jël ko mooy bëgg ñun buñ fi jógee ci doxinu Cheikh Ibra nekk ñu fi di propagande ab tarixa wala di wax na nii ñii def li wala déet dañuy seet Cheikh Ibra Fall man bi mu doonoon li ñuy wax man ci français ñu bare ngi fii am nañu diplôme yu sori xam nañu luy man mooy lu def lu dul jeex te lépp di njariñ te du jeex Cheikh Ibra man la bu ko defee ñu xoole ci ñun nan lañu war a def ab taalibe nu mu war a def doom nu mu war a def nit nu mu war a def ak ay dëkkandoom xam nga diplomatie du dara lu mooy nooy saytoo mbir ba teg ko fi nga ko war a teg jaarale ko fi nga ko war a jaarale mu jariñ la jariñ ñëpp loolu mooy tënk bi de li ñuy wax diplomatie yëpp loolu rek la dafa ak xam da ci jiitu te Cheikh Ibra boo demee ci Minanu Baaxil Xadim bu Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Cheikhul Xadim nee na wa min muraqabati mawlaahu xawfan wa ijlaalan Cheikh Ibra li gën a yéeme ci lu ko yàlla defal mooy ni mu ragale woon yàlla te tey bu nit ñi wax waxi ragal yàlla duñ ko ci boole sax te maanaam ñi mu defaroon wax naa leen ne leen am na magi Baye Fall léegi nag ku romb nit ci mbedd rek mu ne xoolal Baye Fall yi dëgg nit ñi xooluñu leen lu ñu romb rek na Baye Fall te demewut noonu ndax am na magi Baye Fall yoo xam ne maa ngi koy nettali kër Louga am na ci mel na mag moo ma sa laaj ne ma waaw sëñ Maxtaar ma ne ko waaw mu ne ma waaw mooy yàlla nu ko nit di defee see koo takkul ma ne ko waaw mu ne ma man daal loolu daal ba fii nuy waxee daal maa ngi jiim a xam fit nan la nit mën a amee fitu def ko te xaw ma ko muy baa maamar ko le am magum Baye Fall la woon mu ne man daal bu ma déggee ñu wax ko daal daf may jiim ba nga xam ne nu nit mën a yebee yàlla ba di ko def daa Baye Fall la woon te gaa yaa ngi nekk fii nag di jàng di prononcé ka kii ay aaya te ñoo gën a yéemi ci àdduna te Cheikh Ibra ñam defaroon kenn sañu ca mooy yàlla ñam defaroon laa kenn sañu cee tooñ sa moromu julli ñam defaroon laa te loolu tax nag jàngat bi am solo tànn ngeen Maodo bu am importance boo xam ne da ngeen di dimbali seen bopp dimbali ñëpp sëñ Basiiru ni mu sellee nee na xaw fan wa ijlaalan nee na màggal yàlla ak wormaal yàlla ak fonk yàlla gisul ku ci dab Cheikh Ibra Cheikh Ibra àggoon na ci baat boo wax mu wax la ci yàlla bari na yéen ñi dégg samay waxtaan bari na lu ngeen dégg may wax ne fekk na ay nit ñuy sabaru mu ne ñii lu ñuy def nii te fi ne dañuy jël góor ak jigéen léegi jaxase ñuy fecc ñu ne Cheikh Ibra la ñu ne lu ñuy def nii ñu ne ko dañuy sabaru mu ne xanaa dañuy jéggi siraat ba noppi ñu ne ko déet siraat ñëwagul di àllaaxira mu ne ah man ma defe ne ku jéggi siraat ba noppi ma war a fecc xam nga Cheikh Ibra nee na moom kuy fecc te jéggagoo siraat yow yaa ko jaaxal fekk na ay nit di nelaw gàmm guddi gàmm mu ne jóg leen barkeelu ci guddi gi xamu leen ndax di ngeen ko fekkee déwén te kat doom nelaw moom jarul bëgg ndax ku ko bëgg di nga ko mas a def ba doyal te kenn du la yee sun maam aadama mi njëkkoon a tëdd ba tey mu ngi nelaw te kenn yeewu daan na jarul bëgg nelaw yu bari kooku moo mën a jàngale tawhid kooku moo mën a jàngal nit tawhid ba mu xam moo tax nag sëñ Basiiru ne
walam yalbas an takasharat muridihi wa atbaihi kasratan faiqatan neen loolu nag ma jaaxaloon nit ñi ci Cheikh Ibra ndax mujjoon nit ñi topp ko bari waay boo xamante ni bii bari waay gi dafa yéeme léegi nag mu andi nag li nga xam ne moom la ñu umpale ci moom mu ne wa kaana min tajassusihi li xaali cheikh tabayanatil xukumati ndariyati maa kaana labasahu alayhi min al wushaati mu ne politicien la boo xam ne bii Cheikh Ibra dafa yew woon xeetu yew goo xam ne gi ni mu mëne woon politique sax dafa jaaxal nit ñi waaye nag da ci daan am lu mu ci rax nag keroog ba ko benn gouverneur xaw ma di woote ne ko man de faal ca Ndar nit ñi dañ maa bañ ma bëgg nga wooteel ma bàyyi Cheikh Tall Galaw ma ko nettali ma bëgg ñu wooteel ma te bëgguñu ma ne Cheikh Ibra de bu newoon ci jamono ji kon politiciens yi ci moom la ñuy jëm ma bëgg ñu wooteel ma te kenn bugguma ci Ndar Cheikh Ibra ne ko boo defee lii may bëgg a wax ngeen reconsidérer waat étudier waat demuk sëñ bi bindaat ne ñoo juumoon àdduna lañ bëgg moom bëggul àdduna àllaaxira la bëgg ñun xamuñu yooyu loolu bu ngeen demee ba xam ko ba mu wóor leen ngeen voté ko di nga gañe waaw xam nga tubaab kenn mënu ko wax yooyu mun na la waaw mu ne Cheikh Ibra nu may gañe Cheikh Ibra ne ko luy gañe mu ne ko ay carte Cheikh Ibra ne ko xobi ndar bu la waa ndar wooteelul mu ne ko waaw mu ne ko xobi garab yi ci ndar yëpp danaa ko def ay carte def ko ci kees bi lu dañuy wàññi rek te kat noonu la demee woon de waa jooju waa ndar de ko wax mu ne kii de kenn xamul lu mu doon tubaab bi ndax ñëpp a ko bañ te mu ëppi carte Cheikh Ibra def na loolu ndar ne ko xobi garab yi ci ndar mën naa benn xob bu ne ma def ko carte defal la ko ci biir ah ñu wàññi rek nga gañe ma xam ne politicien tey yii bu fi Cheikh Ibra newoon doo dégg politicien bu yaakaar kenn waaw ndax daf daan bind ay lettres man yor naa ay lettres yoo xam ne boo ko gisee ku la ne Cheikh Ibra bind lii gouverneur doo ko gëm parce que déggoo ñu ne il est plein de prévenance pour les autorités pour wan la ni mu amee woon diplomatie bépp Baye Fall boo gis mu naan la faalewu ma gendarme faalewu ma policier faalewu ma gouverneur faalewu ma kii xamul Cheikh Ibra il est plein de prévenance pour les autorités bu ma saa gis autorité étatique sax da nga naan kii dafa leen a ragal waaye tubaab bi tekki ne mais il est à douter de sa sincérité de envers nous boo demee loolu muy wane noonu douter leen ci de ndax bis bu ko sëñ Tuubaa ne nanu roy duñ taxaw jazakumullah waaw kay de noonu la da ngeen di dem ci kii bi waaw jërëjëf imaam mën nañ leen woyofalal waaw dëgg la kay bu soobee yàlla imaam waaw ñoom alhamdulilah dëgg la dëgg la na ngeen góorgóorlu bay am seede yu mel nii taalibe Sëñ Tuubaa du nekk fenn gën fa médiocre boo gisee ngeen tànn Cheikh Ibra loolu ngeen bëgg a xam ne boo doonee taalibe Sëñ Tuubaa ñi gëmul diine sax dañ laa war a gërëm boo nekkee ci barab te Cheikh Ibra noonu la doon doxe bu ko defee politique bi mu doon def di bind ay lettres di dem ci gouverneur yi di jaxasoog tubaab bi Cheikh Ibra àgg na ci sax armée française bi benn capitaine di xool Cheikh Ibra ba mu yàgg mu tudde ko doom ci jamonoy tubaab bi te booba tubaab yi Sëñ Tuubaa la ñuy bañ a gis te moom bëggul lu dul Sëñ Tuubaa te tubaab yi bëgguñu lu dul Cheikh Ibra loolu diplomatie ko man sëñ Saliou yaa ngi may dégg dama ne tubaab yi bañuñu woon lu dul Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra bëggul lu dul Sëñ Tuubaa te tubaab bi boobu bëgguñu lu dul Cheikh Ibra boo dul diplomate doo man loolu de maanaam adduna li nga ci war a dox yëpp nga dox ko te sa ngëm dara du ci yàqu loolu la ñu bari mënul te Cheikh Ibra loolu la def mu ne tabayyanatil xukumatu ndariya gouvernance ndar gouverneuru ndar daana Cheikh Ibra daana fa xëy ba ngoon ñaan audience mu ne ko loo may doyee mu ne ko naafiq yi ak yàqkat yi li ñu fexe ba ngeen jàpp yóbbu sëriñ bi ci géej gi loolu laay bëgg a wax ak yéen te moom xamoon na ne kat sëñ bi mission lay def waaye Cheikh Ibra diplomatie am àggoon na ci du jaawale saayir ak baatin xamoon na ne sëriñ bi yàllaa ko yónni yàllaa koy liggéeyloo ci barke yonent bi waaye xamoon na ne tam àdduna dañ koy dox niñ ko war a doxe muy de def ay requête di def ay demande
di laaj ay audience di dem di gisee gouverneur yi lii sëñ Bassiroo ko bind mu ne ci waxu Cheikh Ibra déglu leen baax pour wan la diplomatie fa amino charrahu nee na Cheikh Ibra mooy def ay démarches di wax ba tubaab yi wóolu ne sëñ Tuubaa du leen lor kon mën nañoo bañ a joteeg moom xoolal liggéey boobu diplomatie ngo waaye foo nekk li jël nit ñi wit ba noppi tuddee ko sëñ Tuubaa ba kenn bëggatul sax dégg turu sëriñ bi ndax yow kon boo gisee ñu tànn lii lu mel nii moo tax nañ ko jàpp bu baax fa aminu charrahu wa allimu annahu laa yuridu arada dunya nee na Cheikh Ibrahima mooy wax ak tubaab yi ba tubaab yi ne ndeketi sëñ Tuubaa liñ gën a bëgg ko muy àdduna kon kay mën na noo bañ a joteeg moom dara fa saaroo yusgawna lahu isa lafatahum ila baasi fi amrihi mu ne loolu démarche yooyu mu doon def diplomatie laa leen di wax de démarche yooyu mu doon def tax na ñu statué waat dajewaat ne nañu xool mbirum sëriñ bi ndax mu dellu si walam yalbas an zala shakk fi kawnihi rabbaniyan nee na muy wax ak ñoom di wax ak ñoom ba tubaab bi xam ni sëñ Tuubaa yàllay kese la te àddunay kese lañ bëgg kon nees mu wóor suñ tubaab yi léegi mu wóoraat leen ne bu dellu see itam du leen yàqal dara mu ne nag fa haana alayhim maa kaanu yastasxiluunahu xataa tarabata ala zalika baxda luyu xadimi baxdal ayil xaduumihi radiallahu anhu ama kasatin bi xadaa ilaahi nee na ci loolu nag la ñu tëjoo gisee waxtaan décidé sëñ Tuubaa ñibbisi ci géej gi waaye neen ci pexi Cheikh Ibrahima te moom xamoon na ne sëñ Tuubaa kenn mënu koo tee ñibbisi te kat xam nga lu mu daan wax murid yi mooy diplomate da leen daan wax naan tubaab bi yóbbuwul sëñ bi ci géej gi de sëñ bee ko yóbbu ndax xam nga ñëpp xamoon nañ ne sëñ Tuubaa bu àndeek tubaab yi bu ñuy def seeni rapport dañ naan kii moom ànd ak moom moo gën a naqari ci àdduna ndax daf nuy liggéeyloo ni muy liggéeyloo murid te ñun nee nañ ñoo ko jàpp prisonnier foog fekk ay waxandi tiir yi lay yor yoo xam ne day diis te bu teyee mu dëkk fii ginnaaw ëllëgee mu sanc fee te nee na ñun waa quartier kat ñoo koy yenn te nee na mënuñoo bañ te loolu jaaxal naan te nee na fuñ ko teg ba defe ni daf fay wéet nit ñi fekk ko fa décision génn ni jëlee leen ko fa ndax bëgguñu mu wéetali waaye bagage yi day bari ñoo koy yenn waaw boo ko defee mu loolu la doon doxalee digganteem ak gouverneur yi sëñ Amadou Bari Njigéen bii dëkk Thiès fii Cheikh Ibra fekk na ko ci saxaar nee na keroog la xam ne Cheikh Ibra Fall du nitu kese ñëw ba tiim ko nuyu ko ne ko yow la sëñ Bàmba ne koo jullee mu texe yow la sëñ Bàmba ne koo jullee mu texe sëñ Amadou Bari nee na man li ma jaaxal mooy man kenn maa ko gént waxuma ko doom waxuma ko taalibe ma jàpp sama jàmbur sëñ Tuubaa si Xeexul Xaddim feeñu ma ne ma Ahmadou yow koo jullee mu dem àjjana te nee na waxuma ko nit de Cheikh Ibra dama xool mu yàgg mu ne yow la sëñ Bàmba ne koo jullee mu texe waaw kay daal di may nuyu ba noppi mu def politique boo xam ne bii tax na ñi nga xam ne dugg ci diine yomb leen moom moo taxawaloon politique buy tax ñooñu mën a xaj ci diine ba dugg ci ba wóolu diine moo tax mu ne wa kazalika Ibrahima Fall sëñ Bassirou wax na bu leen defee ne li may wax samay wax la lam tam di ala mubayaatihi lahu sinnuuna xataa ijtamaat fi amrihi wa nahyihi ala tarbiyati ulufun min al muridina saalikiina ala yadihi wa asharaati ulufi wa aslama bi sababihi ulufun min fusaaxi kajoor wa bawal wa siin min buyuti lumara wa atbaihim fa subhaana man yuxti maa yashaau li maa yashaau sëñ Bassirou nee na ay at la topp sëriñ bi rek nee na ay junni topp ko nekk ci ndigalam bàyyi ay tereem te nee na li ko ci jaaxal mooy ay nit a ngi ci yoo xamante ni ñu selleeg ni ñu mënee alxuraan fu ma ne sëñ Ibrahima Mbay ca mbum njum gent ak ñuy sant loo te dëkk looyeen fii ci Thiès
sëñ Mambay Lo sëñ Ababacar Lo mu mag ma ñooñu nga xam ne dañoo naanoon téere yëpp peeg sharia ba mu mat gis Cheikh Ibra teg lépp fee topp maanaam taxawaay bi mu taxawoon ba nitu diine bu ko gisee topp ko nitu àdduna bu ko gisee jàpp ne kii moo yor sang bi mu ne min fu saaxi Bawol wa Kajoor wa Njàmbur say-say yi gënoon a mag tamit gënoon a say-say ba diine ñëwagul ci moom lañu mujj jébul ca Kajoor ak Bawol ak Njàmbur ci néegu buur yi moo tax sëñ Basiiru ne nag ñaari mel yooyu diplomatie ak taxawaay boobu mu amoon ba ay nitu yàlla gis ko ne moo leen doy ay say-say gis ko ne moo leen doy loolu moo taxoon lislaam jóg te nee na noonu la ko daan boole dafa am lu ni kii dafa da ngeen di waajal wala waaw kay waaw mu ne Cheikh Ibra tamit dafa am nu mu doxalee ak àdduna sëñ Bassirou wax de mu ne Cheikh Ibra ak sëñ Adama Guèye ñoom ñaar la boole wax ji mu ne dafa am nu ñu doxalee ak àdduna maanaam dañoo dégg àdduna xeetu dégg boo xam ne mosuma gis ko ko déggee noonu ndekete sëñ Bassirou nee na Cheikh Ibra dafa dégg li yàlla wax ne àdduna ku ko faalewul wuti yàlla mu topp ci yow loo ko sant mu def ku ko topp bàyyi yàlla lu mu la sant nga def ndeysaan nee na Cheikh Ibra nag dafa yeew woon ci loolu ba dafa jug rek wacc àdduna ne àdduna topp ko mu ne tamit dafa jiixal bakkanam ci yàlla ba moo tax dara mënu ko moom Cheikh Ibra mu ne fa afnaahum an anfusihim nee na sëñ Adama gi ak Cheikh Ibra dañoo jël seen bakkan jeex ko takk ci yàlla may ñu ci keneen benn cër te jaarale ko ci sëriñ bi waaye nee na xam ngeen lu leen yàlla faye wa abqaahum bi maarifatihi lii rek doy na conférence fa afnaahum an anfusihim wa abqaahum bi maarifatihi waaw baax na kon nag xam waaw kon dañeen di dugg ci mën nañoo jàll waaw xanaa amul kii waaw da ngeen di dégg bokk li sëñ Bassirou wax nga xam ne ndekete ab taalibe loolu mooy taxawaayam fa afnaahum an anfusihim wa abqaahum bi maarifatihi nee na yàlla boo jëlee sa bakkan lépp jox ko mu desal la fi ci xamam dootoo fi jóg sa dara dootu fi jóg nee na yàlla boo ko joxee sa lépp di nga fi jóge te sa dara du fi jóg te sa lépp day sax waaye nee na boo jëlee sa bopp téye boo demee jeex na fa la sa lépp di yem nee na nag Cheikh Ibra dafa teel a xam lool nee na comme sëñ Adama Guèye moo àndoon ak Cheikh Ibra ñëw ci sëriñ bi moo tax sëñ Bassirou boole leen wax ji mu ne fa laxat arafta min hazayni lazayni huma awalul muridina ma futiha lahum min addunya wa shawrati wal ghina innama huwa fadlun min allahi laa talaban minhu nee na Cheikh Ibra daa mujj bari alal ba xanaa xam nga Cheikh Ibra bu nekkoon ci jamono ji milliardaire lay doon daa mujjoon bari alal bari mbooloo lenn lu nekk kër gi fu ne dañ koy andi ay addiya ki bagage ba dara du fi xaj te nee na xam nga lu ko def nee na dafa yewwu ci diggante ba teem ak boromam diplomatie bi mu doxal ci yàlla dafa teel a xam ne ndekete yàlla soo sàkkuwul dara sàkku ko boo ko amee am lépp loolu diplomatie la mu ne waaye nag Cheikh Ibra fa bi zalika waxi foo li xiyaami bi sukri yi nee na Cheikh Ibra jëfam yëpp mook suñu Adama Guèye dañoo taxawoon ci seen wax seen jëf seen yëngu seen dal sant yàlla rek lañ ci jublu amul luñ def ci jubluñ ci delloo yàlla njukkal minal infaq wa alxmaanil birri nee na joxe ak jëfu yiw seen digganteeg seeni mbokk ak seen digganteeg mbokk taalibe yi ak seeni dëkkandoo
nee na ñoo ci raw ku dul ñoom wa saxaa ak laabiir wa islaahu zaatil bayni ak jubale diplomatie am da ca bokkoon ku mën a jubale ay nit la ndax lim lay wax rek xam nga yéen a ngi dégg may wax ci sama benn waxtaan ne dafa am ko daan bale kër Cheikh Ibra di ko lay am waaju saay-saay yoo xam ne daa ne ci kër gi su waaje layee ba noppi rek mu salteem bu bari ñëw sotti ko ci saay bu gestoo gis foofu yëpp tilim mu laaj bañ ne ko diw la rek mu song coow lu ne kur ñu àndi leen ci Cheikh Ibra lu ngeen jote waa ji ne man dama lay baleel fu ma toll di setal te ndekete fu ma wane ginnaaw mu sotti fa tilim Cheikh Ibra ne ko waroo xeex moom yow kay da nga ko war a sant déggal rek xel mu rafetam moom mu ne ko waroo ko xeex moom da nga ko war a sant ndax yow bale rek ci ngay amee dara te boo demee ba lépp set dara tilimatul kay ngay amal dara yow kon dootoo bale di yow koy deen ñaan muy tilimal ngay setal di amub yool ginnaaw ci ngay amee li nga bëgg te kat setalkat yëpp ku tilimal rek la ñu bañ ndeke Cheikh Ibrahima nee na setalkat daa war a sopp kuy tilimal ndax mu am lu mu setal gis nga xel mi mu yor wa hadaaya saalihiina Cheikh Ibra nit ñi dañ defe ne woon waa kër sëriñ bi rek lay jox addiya boo ko waxoon fi tey ji nga gis ku ne lawet fee naan loolu amul waaye am nañu lu wir ci ñi mu nekkaloon ne këri diine yëpp amu ci kër gum daal daawul dugal alal loolu moo taxoon sax ñu jël soxna Ami Kunta jële ko Njaasaan jox ko sëñ Modou Moustapha mu am ci sëñ Cheikh Ami Kunta mu ne maalam yoo feex li misli ahadu nee na moom dafa gisagul ni Cheikh Ibra doon def ci kuku masa nuru sax ci ni mu ko mane kon xam nga ñun war na noo mën a jàng bu baax a baax a baax a baax ci Cheikh Ibra aw doxale jàng ci moom nu ñuy téyee suñuy kilifa jàng ci moom nu ñuy rattaxali suñuy diggante jàng ci moom nu ñuy dimbalee aw nit jàng ci moom nu ñuy tettee aw nit ba teg leen ci loxo sa borom kon meloom ñii la taxawee mbooleem liñ ciy wax amul kon yéen lii ngeen sujet bii ngeen jël di waxtaani Cheikh Ibra defalu leen ko seen bopp ñëpp ngeen ko def ndax tey jii am nañ nañ xëy na nekkuñu ci jotaay bi waaye ñu ngi dégg li ñuy wax buñ dee borom xel yu set nañ ne ndeketi ñun kii ñuy dégg ñu naan ab dof laak ay nangam ak i nangam ndeketi kii wér ci moom la dëppe xel ci moom la dëppe yiw ci moom la dëppe def lu baax ci moom la dëppe kon loolu mooy Baay Faal noonu lañuy royee Cheikh Ibra danoo bëgg xam nga ci bés bu set dama leen di wax ne leen bu nu neexoon bu nu waxee nan waxtaan ci Cheikh Ibra ñu andi ay muxjisaat ak i karaama ak i kiimaan bu ñëpp kontaan ñu dem danoo weesu loolu dañoo toll ci war a di jàngate loo xam ne ni buñ ko déggee ci Cheikh Ibra fu nu jóge fu nu dem noo fay tane noo fay gën ci wàllu yàlla ak ci wàllu àdduna ndax moom noonu la meloon loolu lañu soxla ci thème bi ba noppi tamit jàngalaale nit ñi ne am nañu trésor boo xamante ni bii kenn laa yan fadu du jeex mukk te moom dong moo mën a développer réew mi muy Cheikh Ibra Fall loolu la ñuy jublu ci waxtaan bi bu ko defee kenn ku ne buñ la nettalee li ñu lay nettali ci moom yow da nga ca mën a borom xel nga da nga ca mën a doxe xamee ne ndekete nii laa war a doxe nii laa war a def ci lii nii laa war a def ci lii taalibe nii la war a mel ndax sànq sëñ bi muy annoncé kii bi dafa wax ne diggante nit ki ak ay mbokki taalibe diggante nit ki ak ay mbokkam diggante nit ki ak ay waajuram diggante taalibe bi ak sëriñam loolu yëpp xam nga buñ day waxtaani Cheikh Ibra da nga koy yëg ci biir waaye nag dafa am lu mu dal ci moom ci Sénégal mooy li yàlla wax ci suuratu Yaasin yaa xasaratan alal ibaadi maa yaatihim min rasulin illaa kaanu bihi yastahzi'uun yàlla neen nit ñi ñoo perte saa bu ma leen yebalee ka leen war a dimbali dëgg ñu koy kekkantoo la yàlla wax de te nit ñi dañuy kekkantoo Cheikh Ibra dof bu jóg rek ku matul ku jóg rek buñ ko tuddee nga ne de moom de dégg naa nangam naa daal di ree ba tëdd ci suuf nga xam ni am na taalibe yoo xam ne sax ree ak kaf lañ ko ci lañu jubloo bu ñuy nettali dara ci Cheikh Ibra kaf ak ree rek lañ ci jublu ak divertir nit ñi te Cheikh Ibra nekkul foofu ñun ñii taalibe yi nag
ñun ñoo war a taxaw temm ci ñëpp xam ne demewut noonu waaw mu ne sëñ Basiiru ne bi mu nekkee Ndar wa kaana Cheikh Ibra Fall fi Ndar yabxasu an cheikhina wa an ay baladin huwa fii xoola ma loolu nee na juróom-ñaari at yi sëñ bi dem ci géej gi juróom-ñaari at yi nee na amu ci benn bés boo xam ne deful moyen ba xam fu Sëriñ Tuubaa yenn xamul lu mu fa yendoo xamul lu mu fa fanaan te kat booba booba ay lii amul téléphone portable yi amul yabxasu an cheikhina wa an ay baladin huwa fii fu sëriñ bi yendu dana ko xam dana xam lu mu fa yitte woo dana xam lu mu fa daj loolu nag xam nga saayir la fekk na lam daan def ci baatine ko defe naa am na bande bu may nettalee taalibe Cheikh Ibrahima bu ñuy wax Baye Seck Gaye Ndiaye defe naa am na ñu ko dégg ngeen Baye Seck li mu wax dafa taxaw ci péncum siin ne am na woy wuñ daan woy ci lël yi kan moo ko xam ci yéen te kat séeréer yëpp ko daan woy kenn xamul ñu ne ko ban woy la Baye Seck mu ne Omar mbaayoo mbaayaan jéggal géej gi mbaayaan daan ne xam ngeen kuñ doon wax ñu ne déedéet mu ne man mii lañ doon wax taalibu Cheikh Rafal bi te booba ganee ko jamono de séeréer si di ko woy mu ne moom lañ doon wax daan ne xam ngeen lu séeréer si gisoon di ko wax te boobu sëñ bi ñëwagul séeréer si di ko woy ci lën bi sëñ Tuubaa bokk ci de moo tax séeréer ne sëñ Bamba mu yàgg ci xel yi nit ñi nee na bari na loo daan gis bu njëkk sëñ Tuubaa la doon wane séeréer moo xam sëriñ bi waaw nee na mu ne leen Omar mbaayoo mbaayaan jéggal géej mbaayaan man mii lañ daan wax boobu gisoon nañ ne dana am doomu siin boo xam ne sëriñam dana tukki jéggi géej gi te guddi gu ne mu siyaari sëriñam dellu siwaat te nit ñi du ñu yeew waaw Baye Seck Gaye Ndiaye taalibe Cheikh Ibrahima de nee na juróom-ñaari at yi sëñ bi am ci géej gi guddi gu ne ma jox ko lo xam nga loolu kon kay def loolu sayit si mu doon defar ñun ñoo tax waaye te taalibe bi man loolu mënoon na ko ca bañ a fekk waaye dafa xamoon ne ñun dañuy ne ci àdduna te Cheikh Ibrahima nee na ku ne ci àdduna lii dal waa àdduna dana la dal de te boo yeboo def li waa àdduna di def waaye nekk ci àdduna defe ne lii dal waa àdduna du la dal doo def li waa àdduna di def loo fi wut gars yi maa ngi leen di laaj lu tax yàlla andi la fi kon te mu laa bàyyi àllaaxira rek nga ne foofu dégg nga wa yukallimu dawla wa yubayyinu lahum xaqiqatahu ba tey sëñ Basiru roy wax nee na lu mu war a def ak nguur yi da ko daan def di wax ak ñoom di leen wax kuy sëriñ bi di leen waar ci sëriñ bi di leen yee ci sëriñ bi di leen dimbali di taxawu nit ñi ca Ndar ñi ko bëgg ak ñi ko bëggul ak ñi xam sëriñ bi ak ñëpp loolu la daan def te comme ci taxawal danaan la wa annahu waasiqun law adamahu lama asxaw leel wusaati ne leen wattandiko leen rambaaj yi ak yàqkat lu yàq ñoo ko yàq yéen tubaab yi na ngeen xam ne sëriñ Tuubaa bu dul woon rambaaj du ngeen joteeg moom dara te xam nga dañ ko rambaajeeg ñoom waaye fekkoon na yàlla namm ko sëñ Basiru nee na loolu la doon def léegi nag nga seetlu nag li muy def mu ne wa huwa maa zalika yursilu hadaaya kasiratan li Cheikh Ibrahima Mbakke maam Cerno Birahim sëñ Basiru ko bind de nee na Cheikh Ibra daana yónnee maam Cerno Birahim addiye yu bari ñu ne man dañ ko ne lu tax mu ne ko wa kazalika anna cheikhana awsaahu bi maunatal iyaali inda Cheikh Ibrahim Sëriñ Tuubaa ko digaloon na ko sama njaboot ak Cerno mu ci daj lu ne wallaahi bu fa dara bu fa kenn jëkk saw ñàkk ca moom comme ñoom li ñu doon def yàlla taxoon moo tax amul woon publicité ñoom magi sëñ Tuubaa yooyu soxlawuñu woon ay wax maam Cerno li mu daj ci sëñ Tuubaa bu doon kuy publicité loolu ku ko dégg da nga yéemu ci yàlla ndax kenn musul gis ku taxawoon noonu sa mag musul am ci àdduna ba àdduna sosat léegi loolu fa mu ci àgg loolu dafa jéggi dayo yaa ngi dégg mu ne sëriñ bee ko digaloon ne ko sama njaboot gee ca borom daaru na fa sa lépp di dem sëñ Basiru ko bind doomi sëñ Tuubaa ma ngi ca mel ne baax la xet yow sëriñ Tuubaa ko digaloon wa bi sillati man kaana talzamuhu sillatuhum min al aqaaribi wa asdiqa allazina asdiqa diin borom daarul moo ti jërëjëf yàlla na ko borom daaru nangu turandoo borom daaru la xam naa benn waaye daf ma benn baax magum Baay Faal daf ma ne woon yoonu murit ndëpp la de ma ne ko ndëpp ni mu araamee mu ne ma ak yow xamoo lu araam
ma ne ko waaw mu ne ma gis nga loo gis yàlla araamal ko déglu leen bàyyi fale ni ñu amee xam-xam mu ne lim nuru yàlla tax yàlla ne bu leen ko def morom bu leen ko laal daf maa nuru ma ne ko ah luy loolu mu ne ma gisoo sàngara dafa nuru yàlla boo ko naanee rek soppi doo tax xam foo ne yàlla xajul ci kenn moo tax mu ne da ngeen bàyyi leen ko fi daf maa nuru mu ne ma ndëpp tamit dafa nuru yàlla ndëpp yii te xam nga ndëpp xërëm la ma ne ko waaye déet waaye mu ne ma ah da ngay gis kuy taxaw ñuy woy rabu jàmbur muy ree ñu woy raba mu falonkaat jiital bopp bi nga ne loos bi damm na mu jëw taxaw fee kii fi ne li waxtaan wi neex bañ ne ceerno la yëkkati junni jox ma moom tur bi rek la dégg mu ne ma nag yoonu murit moom dëpp a yom kuñ tudd sa rab rek mu feeñ ci yow da ngay xool ñooñu nga xam ne dañoo àgg ci yàlla ba nga xam ne noonu la ñu déggee seen borom te magum bàyyi faale ma ko masa mu ne ma ndëpp la rek waaw rab lu mu màgg lu mu mën jommee boo tudd rabu waaja nii rek lay def di la xool waaye cey boo tuddee bosam jërëjëf yàlla na sama borom yokk te boole ñu ko dafa ànd ak sama doom joo xam ne kii setu Ousmane Ndiaye mokkal la Kalfa Ndiaye moo ko jur kii mu toogal nii ñu koy wax Moussa Ndiaye baayam laa baayam da daan def fu ma tàmbali wax ci sëñ Touba day jooy ba ma noppi yàlla na ko yàlla yërëm baayam moom mi kii dend ak moom nii maam Thierno moom ñoom Thierno Sey ak sëñ Moussa Ndiaye nii ñoom dañ ne dañoo dégg ne dama fi waxtaan rek ñu ne foofu ñu ñëw te am na ñu ma ko wax fii ne ma dañ koo dégg rek ñii nee nañu dañoo dem kër Baye Matar Ndiaye dégg waxtaan dégg ne jaar nañ fa rek ñu ne ñu jubal si fi waaw am na ku ma nuyu léegi ne ma fii laa romb ci mbedd mi seen la rek ne lii rek laa doon wër waaw kon yéen ñiy def yéen a ngi def waaye bu leen xam li ngeen di def fi mu àgg ak ni mu toll ndax am na ñu fi ñëw ñoo xam ne fu sori lañ jóge te xamu leen waaw te lii bu ko yàlla nanguwul woon du leen jaral loolu waaw Coulibaly tamit muy anamu sama waa ji waaw kay mu ngoog moom tamit sapeur pompier la waaye moom tam Tiwaawoon la jóge daf ko dégg rek jóge Tiwaawoon ñëw kon sëñ Saliou da ngeen xam loolu xam ne am na ñu fi toog ñoo xam ne fu sori lañ jóge bàyyi seen yitte yëpp ñëw ngir lii ngeen woote waaw mu ne tamit Cheikh Ibra bokk na ci diplomatie am sëriñ bi daf ko newoon su ma demee ci géej gi am na ñoo xam ne dañoo bàyyi seeni mbokk topp ma seeni mbokk baleen ma dem baleen fi ñooñu na nga fexe ba buñ jooy dara am naa samay mbokki bopp yoo xam ne dañoo bàyyi bokk yëpp topp ma ñooñu tamit bu sa loxo jóg ci ñoom ay Cheikh Ibrahima moo rëy liggéey nee na sëriñ bekk ko waxoon de ne ko te ñooñu lu ñu xewle na nga seet lu ma ca waroon a def nga def ko yow Faal Ceerno nag moo yor sama njaboot lépp moom la war nee naa leen fii am na bande bu ma defoon ne leen borom daaru ay sàq sax fanaan na ci ak njabootu sëñ Tuubaa bi dindi garam bu bam lal ñu tëdd ci mu tëdd ci wet gi murit am na di murit dafa am waaw ñooñu ay murit lañu woon moo tax ñun luñ ñu mën a wax nañ ñu wax ñi àndoon ak sëñ Tuubaa li ñu doon def moo gën ci ñun de gis nga garab nañ la jox garab gi lay faj ab laboratoire lu mu baax lu garab ga baax te wopp jooju bul naan garab googu ñun li ñuy faj mooy li sëñ Tuubaa def képp moo ñu faj moo tax nañu yem ci la sëñ Fallu mu baax ma daan wax tàmbale ci moom yem ci moom rek te ñi fi raw ñëpp ci loolu la ñu rawee Baay Ibra Mbóoj bu Cees bii nga xam ne sama goro la woon talib sëñ Moustapha Fall la sëñ Tuubaa ko joxoon sëñ Moustapha Fall daf ma daan wax naa ma njaga ma ne ko Fall mu ne ab nag mënul dëj bu ñëw nga dee ca waaye nag dee ci dëj yëpp mu ne benn nag ci benn dëj lay dee Sénégal nag dañoo bëgg bu dëju américain jotee ñu dee bu dëju Inde jotee ñu dee bu dëju France jotee ñu dee ca wenn nag bëgg dëj bu ñëw nga dee ca waxoo dëgg de benn nag ci benn dëj lay dee nit ku baax wenn melu lay am lap ca ba am lëmbam waaye bu tey nga romb nit ñu ne américain nga bu ëllëgee ñu ne akatuwaan bu gënaaw ëllëgee ñu ne yii si di arab la kenn ku ne di nuru loo doonul dara Cheikh Ibrahima nag moom yàgg naa leen wax ne leen nuruwul lenn sëñ bi rek la nuru mu jeex yëfi sëñ bi daal la xam kon moom moo noppalu te kooku la ñu war a roy dégg nga mu ne fa inni lam azal tazakkaru tilka lahmaala shaqilata alati kaana yursiluha ila Mbàkke wa jalailu hadayaahu li Cheikh Momar Diarra
sëñ Basiru nee na maa ngi fàttaliku bu Cheikh Ibrahima daan andil Maam Mor Jaara addiya nee na ñëpp dañuy ñëw di ko seetaan ndax nee na dafay jël addiya ji ba dañ naan lii fu mu jóge nee noonu la daan defal Maam Mor Jaara noonu la daan defal njabootu sëñ Tuubaa ga ca Maam Cerno moo tax ab taalibe buy wut ay diggante naan faale ma waa kër sëñ diwa man nangam laa faale déedéet da ngay jeex takk ci li nga doon ba noppi jox ñëpp cër waaye nag jeexal ci li nga doon ba ñëpp xam na ne yemale woo ko dara waaye nag kenn ku ne nga xoole ko bëtub sëriñ bi ah sëñ waaw noonu lañ koy doxalee si loolu tax ñuy jàngal nii ñu leen di wax nii diplomatie bi Cheikh Ibrahima doon doxal ndax ñëpp dañoo defe noonu moom faalewul lu dul sëriñ bi waaye moom faalewul lu dul sëriñ bi ni ñu ko war a dégge mooy lu sëñ bi laal faale na ñun nag dañuy fekk lu sëñ bi laal ñu naan faalewu ma loolu def nga loolu waaw moo tax ñuy nettali lii léegi nag boo gisee teguñu ko ci ay nettali teg ko ci mbindum sëñ bés mi dañuy bañ ko ci dindi araf ba noppi wax téere ba mu nekk waaw wa atayaahu jazila lil fuqara al munqatiina muhajirina awtaanahum li ribaati fi iqaami diin wa ihlaai kalimaatihi ak maanaam nee na Cheikh Ibra diiru dundam ñi mu gënoon a nekkal ba ñu xam ko moo ñu ñàkk ñi nga xam ne féeteetuñ fenn saxuñu ci kenn jàppuñu ci dara nee na ñooñu ñi ci ëpp ci réew mi moo leen yoroon te ni ñu yëguñu nee na ay junni ñu amuñu mbokk amuñu kenn ku ñu xam gisuloo fi mu nekk nii daf bari woon na taalibe yoo xamante ni Mali lañ dëkk Cheikh Ibra bari woon na taalibe yoo xam ne Mali lañ jóge ñëw fii ba mu yor leen fii ba may leen soxna ba ñu dooni wolof ba continuer ci biir nit ñi te Mali lañ bàyyi ko amuñu fi mbokk te mën naa la ci limal Baye Modou Fall Bambara limal la ci kan Cees gii am na ku mag ko fi tëdd koo xamante ni kii moom nit ñi xamuñu ne penku lu jóge ñu sëñ Ablaye Yaxin Jóob penku lu jóge Cheikh def ko ni mu ko def sëñ Musaa Ka nettali na lépp waaw nga xam ne képp ku mu mas a gis taxoo ci fenn rek moom day jàpp ne moo la war a yor ndax yàlla gisuloo Cheikh Ibra nit ñi dañ ko war di déglu gis nga ku judduwul ci yoon nii xam nga islaam da ko bañ ba wax ci lim ciy wax waaye juddu na ba noppi xanaa kenn du ko sànni waaye nag danaan tudde leen ko Abdullahi déedéet danaan tudde leen ko Abdu yam foofu daan na bu leen ci boole Laahi bu leen ci boole Wahab bu leen ci boole Kuddus tudde leen ko Abdu rek jaamu yàlla ni ñëpp mu jox ngeen bàyyi ko borom moom ëllëg moo xam lu mu ciy def waaye Cheikh Ibrahima moo xam yàlla waay ndax léeg-léeg nga gis koo xam ne kat dañuy topp tiir yi naan judduwu ci yoon te boo demee ña gën a jàng alxuraan moo leen gën a jege yàlla fi mu yàlla dafa ñàng de dafa doy waar naqari xam de gis nga fi nii yàlla mbirum bu ci kenn dugg te xamoo mën na laa wax lim la wax jàppal ci lim la wax bul ne diw mii nangam danga naan yàlla nee na nangam ni kell waaye xam nga lu muy bañ nga ne yàlla nee na nangam ba noppi li kii looloo ko dal da nga xam nu muy defa ko du fii ci àdduna ngay gis président de la république xëy benn ba sek toog reer ba suur jël kayitam ne suba la 4 avril bàyyi naa 600 personnes yoo xam ne mosu leen a gis na ngeen bàyyi ñu dem seen kër ñu ne gracier na leen te kat tooñuñu ko tooñuñu soxnaam tooñuñu waa kër ñeñ tooñoon dañ leen di gis ñu leen di romb te ñeme ñoo wax yàlla di may sañ-sañ bu toll noonu fii ci kaw suuf moo tax li yàlla tere ko rek lim santaane wax ko rek waaye bul ko appliqué ci kenn ndax xamoo lu muy def ak kooku daa dégg ngeen li ma wax gisoo ñu judduwul ci yoon ni ñu amee wërsëg sëñ Cheikh Fall Baye borom xam-xam ba nee na ma xam nga lu ko waral mu ne ko déedéet mu ne ma li ci ëpp seen ndey yee fekki seen bàyyi mu ne ma loolu kat rek li muy araam loolu tax ñuy bari wërsëg
yàlla naqaree xam moo tax ku bëgg xam daay wax ak Baye Fall yi waaw. am na ko mos a judd ñu naan Fall la sant ak santul Fall Cheikh Ibrahima doom si Ibrahima digg yàlla doom bu yaroo rek sant Fall ndekete ku yarul lu ne mën nga caa bokk donte bokkoo ci dégg ngeen fi ma waxee dama bëgg ngeen di ma dégg ku yaru loo bokkul sax mën nga caa far bokk ndax yaru mën ngaa yaru bañ boole la ci loo bokkul woon jiital la ci te doonoo ci dara mën ngaa réew ba ñu génne la ci loo bokkoon génne la ci ba nga set ci nga ne leen waaw waay gaa yi nag la nga waxtaan loolu da koy neexal nag yéen tamit waaye di ree rek yéen tamit nag waay waaw dëgg la waaw nit mën naa yaru ba fekk dara toog nii yaru bañ na ko jege si la muy yaru di yaru bañ na ko jiitul muy yaru di yaru bañ na ko yëf yaa mbokk te bañ koy suspecté ko nit di reewantu ba ñu génne ko ci lu mbokk waaw ndegam ashuara yatba'uhumul ghaawuun alam tara annahum fi kulli waadin yahimuuna wa annahum yaquluuna maa laa yafaluuna gisoo dégg yàlla yombul ñu bari dañ defe ne woykat yi di woy di fo kenn warul leen a déglu bii dit li ñuy li fom yi nga war a def waaye léeg la ñu wax dëgg di se ko maanaam teqalee ko nag ba bañ caa fo maanaam xam nga bu ñuy fo kàddu gi bokkul ak tama ji bokkul ak guitare bi bokkul ak yëf yi nga bañ a déglu tama ji bañ a déglu guitare bañ a fecc te déglu li mu wax ndax xam nga lu yàlla di bañ day bañ fokkat yi ne yàlla ëllëg ñun de kenn waaruñu woon mu ne yéen seen fokkat yu mag yee fi daxoon a waaraate waaye dañ daawul def li ñuy wax naa ñoom yaquluuna maa laa yaf'aluun da ngay dégg woykat bu naan nit ku réew li mu yor moomu ko loolu du dëgg bu li mu yor rotee ku yoru for jëriñ waaye bul déglu tama ji nag li mu ci fay li mu topp noonu bul topp tamit neen wax nga dëgg de naa yaru daal di continuer yow loola jëriñ la bu yeboo nag moom mooy fo moom moo xam moom ñooy fecc nañ fecc ñoom yàlla lu naqari dégg la waaw nit ñi dañ defe ne boo déggee yàlla kon na nga ne xaraam fayal tàmbali di yow fekk ne yàlla xam na ne kooku wax noonu mi ngi lay wax loo xam ne am na loo juumoon ci sa diine moom xam na ko te yow xamoo ko dafa saay-saay rek wa annahum yaquluuna maa laa yaf'aluun alxuraan nee na waaye nag li ñuy wax duñ ko def moo tax nañu dégg bu baax diine Cheikh Ibra jamono yi nga xam ne xam nga diine sun borom ku gindi nit ñi rek la bëgg dafa amoon ay jamono Cheikh Ibra nekk ndànd dégg leen baax li mu wax bu fi kenn jóge nag naan bàyyi njëga nee na Cheikh Ibra sañ-sañ kese la waxoo ma foofu de mu nekk ndànd am ku ne ci biir jotaay bi di taalibe Cheikh Ibra waaye amul ndimbal boobu Cheikh Ibra ngi ndax waa wet googu daal ne leen nañu tëgg ndënd yi te génne sàngara si yëpp teg ñu def ko ay mbànd de dégg leen baax li may ndax dañu koy déggu nit nag ñëpp ne kooku nag mooy sëriñ génne lan ñëpp daw ñëw te Cheikh Ibra nee na ku ci ne ñorom benn kaas ci ngay géej a naanati foofu laa leen di xaar nee na ndax jar na ko naan googu jarul benn naan googu dégg ngeen waxe benn naan boo xam ne boo ko naanee dootoo naan bu mukk nee na moo tax ma ne def leen ci rek bàyyi leen ñu naan waaye kooku ci naan rek ñëw ne ma banaa lépp paal te bis ni ci tey nee na foofu laa leen jaar daal di wax ne tëgg mi boo gisee doom ma koy def man fowuma foluwuma tëgg moo mën a woo gone ak jigéen boo dee jàng alxuraan fii jàng mu tar na la seen amono yooyu jigéen ñi dañ lay romb gone yi jaar tey di tëb ñoom Cheikh Ibrahima nee na boo leen bëggee napp jàpp leen da ngay tëgg ndax ñoom la diine soxla nee ñu daw ñëw ne nga roof ci ñoom looy tax dootuñu fi jóg nga jàll ci ñeneen tey loolu gars yi mënuñu ko bàyyi Cheikh Ndaw nee na man ku ma laal nii rek dootoo mooy yàlla moo tax jigéen daf may romb ma tàpp ko wala ay nangam tànn nee na fa lay doxe de ndax nee na xam gu ma xam ne ci mooy la dëkk te bu dee dem sa war te man ku ma laal dootoo mooy Cheikh Fall noonu la def yu mel noonu la def ci biir nit ñi di dimbali doomu aadama yi ndimbali nag dafa kawi nit ñi ba dégguñu kay dama bëgg ñuy xam loolu ci kër Cheikh Ibra ramassage lay def day ramasser rek ñu naan waaye diw mu diw day gis nga agresseur bu mag ba borom jànguru yu dëkk ci koñ bi
nee na Baay Faal la léegi muy dem di dem ba mu yàgg nga gis ko muy romb ku mu romb ne la saa ndey sëgg te ku mu mës a jub nga tiit Ibra Faal lay waaja te ku mu mës a jub nga ne diw dugg na ci koñ bi tey lu dee ku mu romb ne la saa ndey ngone yi ndaw yi sax saa ndey saa bàyyi jàggeen jëf bu la fekkee nga jóge marché yenul diis mu ne la saa ndey alma ma yenu la ko ba kër te lu mu mës a romb mu dem kooku ëllëgee nit ñi sant ko ñu koy font ki génne loolu ba mën a nax nit ñi ba jariñ leen noonu ñëpp jariñutu dëpp nit yóbbu ko ci lu baax loolu la Cheikh Ibra Fall di def te nit ñi xamuñu ko moo tax boo gisee ku saggat jékki-jékki topp ko may ko ab diir rek da ngay jékki-jékki mu gën fa mu ne bu dee Baay Faal la laa wax bu dee ci Baay Faal la nekk nekkul ci taxawaal waaw kay waaw moo tax mu ni sëñ Basiru ne waaye nag li ma jaaxal ci moom wa ma akshara ma naalahu min al isaayati fi ndar daan ne waaye kay li Cheikh Ibra Fall daj nee na moom liñ ko teg ci lor ak tuuma ak fexeel ko ak jiimal ko ak wax ko lu bon sëñ Basiru nee na kenn musta gis kuñ ko teg te nee na boo gisee day mel ni dara teguñu ko dara nee na muñ kat dëgg muy sëriñ loolu lay jàngal am murit xam nga nee naa leen ci sama yenn band yi boole woon nañ ko gouverneur ne ko daal nun bay Ibrahima Thiam ma ko wax moom ko ci njëriñ ne ma ban fa nekkee booba ku yónni sa doom mu jàngi day bàyyi njàng ma dem toog ci Cheikh Ibra ku yónni sa soxna ne ko demal marché mu dem jox ko dépense ba ñëw di la lay waa Ndar ne xeetu dof bii daal nañ sàkk fexe xam nga dañoo mën a maslaa rek ñu ne nu ñuy def ñu ne nañu fexe waxtaan ci suñu biir fexe nuñ ko génnee Ndar ñu dem waxtaan ci gouverneur bi ne leen loolu yomb na ay tool la bëgg danaa ko wutal àll boo xam ne fii yëpp lay bàyyi Ndar day xat ci moom daal di woo Cheikh Ibrahima mu ñëw mu ne ko ni ma gisee sa waa kër ak ña kii dama laa bëgg a wutal ay tool fii ci Jaara dama la koy may nag wutal la gaalu moteur buy jéggee ndox mi Cheikh Ibrahima ne ko ñaata lay fay mu ne ko dama la koy may mu ne ko déedéet loolu foo ma fay loolu bi ne ko fay mu ne ko damay fay man wutuma lu dul doomi Jaar ab tubaab bu xoo ko coy di ma tànnal dëkk tànnal ma dëkk bu tudd Jaara damay fay moo tax ñu naan borom tasi ne rek Jaara dëkk yooyu Jaara ak yooyu yëpp doom yu mag yu bari fa lañ gën a jamono mu dem fa ndekete foofu da koy toj ndax foofu ay muxaddam rek fa dëkkam ñoom sëñ Mambay Lo ñoom sëñ Babacar Lo mu mag mi ñuy dëkk Cees fii ñooñu ni ñu meloon ci lislaam ak alquran ak tarixa bi ñu nekkoon kenn xamul lu mu toll ba ñu gisee Cheikh Ibrahima mu ñëw fa lañ bàyyi seen lépp topp man toog naa fii ci Thiès am ku ñëw nuyu sëñ Cheikh Fall Baye Góor ne ko dama lay sant sëñ Cheikh Fall ne ko loo may sant mu ne ko sama maam Cheikh Ibrahima tax ma di la sant mu ne ko lu mu def mu ne ko sama maam sëriñ diw da ko joxoon turu yàlla waxam boo ko dee wér dëkk ba nga ne yaa fa yëpp àll mais sama maam wér du ko ba sonn gisul dara di gën a sonn mu dellu ci sëriñ ba ne ko maa ngi gën a sonn de sëñ ba ne ko lii de musuma ko jox nit tey laa ko mës a jox nit te gisul njariñ sëriñ ba seet na ko man xaw ma lu ko def nee na sama maam dellu si toog ne am ku ñëw di ko seet si mu tawat ko kooku ne ko yéen xamu leen gis ngeen waa ji ngeen gis fii ci kër Cheikh gi Madina Fall gii mu ne ko waaw mu ne ko Cheikh Ibra Fall mu ne ko waaw mu ne ko boo ko waxoon léegi mu wax la lu tax moom dara suñ borom da jàkkaarloog suñ borom nee na sama maam daal di ñëw bi mu ko nettali sëñ Cheikh Fall maa ngi toog wax ko Cheikh Ibra jógul sax fu mu toog ne ko man defoon naa xam nga li ko def xëy na bala maam Njaay defoon naa xam nga li ko def rawaan bi moo ne buggul coow te yow fi nga ne dafa bari coow gone jigéen ñi coow li du dakk suba ngoon moo tax ñëwul
daan ne ko doom Thiès xam nga barab yi nga xam ne loo fa ñaan yàlla mu may la ko mu ne ko loolu koy faal xaw ma ko mu ne ko am na fii de bari na ci kees ne ko barab sàngam ci la bokk boo fa taxawee loo wax yàlla def ne ko dem fa neen sama maam dafa dem fanaan fa rek kay ñëw ne ko lay faal ran bi ñëw man ko kooku daa bokk ak gaa yi barab man ba ma ko xamoon kooku kay moo doon nett li sëñ ba yéen ñi dëkk Thiès laa ko war a laaj ko wala yéen ñi dëkk Thiès kat sëñ Njaga yéen laa ko war a laaj de yéen a dëkk Thiès nga xam ne barab bi sama borom yéeg yëpp la xam toog naa ci sëñ Cheikh Fall Baye góor ma xëy si di ko nuyu mu ne ma gis nga kële toog ci tarixa tijaan la bokk mu nga jógee Saal dafa yor ab tur yàlla di ko wér di ba mu yàgg rawaan bi feeñu ko ne ko tur wii ku ko sëñ Cheikh Fall Baye góor joxul dooxoon duñ la ko jox moom moo koy joxe moom nag mu déggul Baye góor gi bu baax nee na mu topp kawal ku mu gis ne la daa am sëñ bu ñuy wax Baye ngóor comme ko wax nga ne ko Baye ngóor amul ci lislaam nee na mu di ko laajte ba mu yàgg mu ne xam naa daal boo demee daal xam naa liñ ma wax du noonu nee na muy wax ak am murit ne ko sëriñ bu ñuy wax Baye ngóor am na mu ne ko déedéet Baye góor a am mu ne ko ab sëriñ bu tudd noonu mu ne ko waaw mu ne ko fa mu ne mu ne ko Baye Fall mu ne ko kooku lañ ma tegtal laaj ci sëñ Cheikh Fall jóge Saloum ba ñëw sëñ bi ne ma nga nekk waaye bi muy dem de dana sëñ bi boo ma jiitoo bu ma la jiitoo bis bu set naa la wàccal kaamil alxuraan jox lu ko andi daal di jot ci tur ba dem sëñ bi may ko offar moo tax nee na Cheikh Ibra képp ku koy roy da ngay muñ da ngay attan lépp sa xol day attan lépp luñ la teg nga yem moo tax mu ne bu ngeen xëyee da ngeen di jël seen naqar def ko muy seen bànneex wala loolu ni mu gaawee loolu naqari rek nga bànneexoo ko mu jeex na de sëñ bi loolu naqari nga mu far la neex noonu li ana naqari mu daal di jeex nee na jël leen seen naqar rek def ko bànneex mu jeex jël seen noflaay def ko coono jël seen coono def ko muy noflaay loo gën a sonn rek nga maaka noppalu yow philosophie boobu dafa am ci yeneen xeet yi dangaa mës a dégg fenn fu ko nit bind lool te ñu ngi jàng téere bu ne di génn xalaat yu ne waaye déggal lii ni mu gaaw kon xam naa ne buñ ko àggalee day gën a guddi te fi nekk ni 8 heures jot na comme ñu mas ci question yi rek ndax xam naa ne lu dul jeex nag bu leen xir nag lu dul doy loo ci am ma doy waaw ginnaaw nun ñëpp sëñ bi rek lañ bëgg te duñ ko doyal mukk buñ toogee daal nañ dégg luñ jariñ rek loolu rek a ci am njariñ te liñ fi dégg yàlla noonu sama borom dimbali ci baaxam barkeb sëriñ Touba ba ñu mën koo jariñoo sëñ Moustapha Xasida daf maa wax jamono yee ma bëgg ñëpp ñaanal ko mu yàgg fi gudd fan Moustapha Xasida mu sëñ Abdou borom dër daf ma ne daa am naar bu ñëw bëgg a wax sëñ Touba mbirum Cheikh Ibrahima xamal nu mu ko koy wax mu ne dafay andi xel xam nga xale yi ni ñu koy waxee teg xel waaw kay ne mu ne day andi xel nee xam nga teg xel àggul ci sëñ Touba nit ñi dañoo wérul rek booy teg xel nga teggi dem ci ñeneen am ñoo xam ne boo leen ko tegee yow wéroo su toll ni sëñ Touba nga ne da nga koy andil xel di wëndeel nii ci xel ba du xam li ngay wax da nga defe ne loolu ak wér la ne naar bi ñëw ne day andil sëñ bi xel toog ba mu yàgg mu ne ko Cheikh Ibrahima Fati bi xanaa sa taaliba la sëñ Touba ne ko dëgg sama taaliba dëgg la ko xam nga loolu bu ko nit neen déggee defe ne day laajal ñu toog mu yàgg ne ko Cheikh Anta nag sa taaliba la mu ne ko waaw Cheikh Anta sama taaliba la mu ne ko ma sëñ ma Sàmba nag mu ne ko sama taaliba mu ne tekk nag ab diir kon xam nga li muy bëgg a wax ngi bëgg a ñëw ne ko Ibra Fall nag ndax li mu dul jullikat tax ma wax ko loolu ay sëñ Moussa Xasida yàlla na ko fi yàlla yàggal dama koy nettali nii la def loxo bi sëñ bi ne ko mën nga ndoxa mu ne ko déedéet mu ne ko kon baax na fa la wax ji yem mën nga ndox cey wax jooju ko xóot mën nga ndox xanaa xamoon ndox ñi defe ne mën nañ ko la gën a gaaw a rey mool yii nii yàlla na yàlla di sàmm waaye gis nga li ñuy dee ci géej te ñoom nee nañ ñoo mën ndox ci lañ juddoo waaye nga lim leen di wan te bés bu set géej génne loo xam ne li ba géej sosoo ba tey nit mësu ko te géej a ngi fi ba tey rek
sëñ bi bëgg ko wax ne ko Cheikh Ibrahima mooy géej kenn du ko gëstu ne ko mën nga ndox mu ne ko dee sëñ bi daal di wàcce loxo bi ne cal ndekete ku mënul ndox doo wattu ndox waaw mën nga ndox gars yi ku mënul ndox te ñi mën ndox bariwuñu ne waaw mën nga ndox moom tamit mooma nettali ne ma maa ngi lay wëral lettre boo xam ne Sëriñ Tuubaa ko bind Cheikh Ibra mu ne ma dinaa la ko jox ne keroog laa xam ne Cheikh Ibra bokku ci ba ma gisee lettre sëriñ bi ne ko na la wóor ne may Xaadimu Rasuul waaye ne la wóor ne yaay Xaadimul Xaadim te fi ne golo bi jóg naan may Xaadimul Xaadim ndekete Xaadimul Xaadim poste la ah nome nañ ko bu yàgg ah waaw waaw xam nga léeg-léeg nga gis dof boo xam ne day dem ba xel mi dem lenn rek lay bëgg ko waaye prise am na dof yoo xam ne prise yi ñu ne waaw na ngeen rek mooy ñooñu naan ñooy Xaadimul Xaadim ndekete Xaadimul Xaadim daam ko moom sëñ Moussa Xasi daam ko wax de jaxaraan waaw waaw wax ma ci sëriñ bi lu bëree bëri loo xam ne man xam naa ne jëmmi Cheikh Ibrahima tax mu wax ma waaw ay yu néew yoo xam ne ñu néew a ko xam wallaahi ay yu ruq yoo xam ne ci sëriñ bi ndekete ñun li ñuy bëgg sëriñ bi liñ desee ko bari ci ma dama ko ne damaa gis sëñ Tuubaa bind yuhibbunii malaaikul baaxil karim li wajhihi maa falaaxin laa yarim ma di ko gëstu rek ba léegi mënumaa xam daal malaayka nu muy bëggee sëñ Tuubaa malaayka du lekk du naan xamul bànneex du noppalu kooku bëggam boo ko bëggu nit mi nga xam ne day sonn di noppalu di juum di xam di ñàkk xam bëggu nit yooyu da ci rax xam nga man tamit nag loolu ma yàgg ko gëstu ba mu am ay at keroog ma laaj ko matul ñetti ay bis dañu soo xasi dama ma wax na ko de moom sëñ Tuubaa nee na ma yéen nit ñi de nee na yéen nit ñi da ngeen ma bëgg te xamu leen ma malaayka yi bëgg ma te xam ma mu yomb lool xam nga nit moom ak ñàkk xamum lay bëgg dana xam ne xamul waaye dana bëgg waaye kon bëgg ku ñàkk xam la moo tax lu ne dana ci ne bàyyi nag muy dégg bëgg ku ñàkk xam lu ne dana ne ci biir waaye bëgg ko xam nag moom moo tax ma ne isa katabtu ahtaza arshil baaxi wa sabahat malaikati baaxi ndeke malaayka yi ñooñu gën a dégg xasida yi moo tax bu yëngoo rek arsi yëngu kursi yu yëngu ndax sëñ Tuubaa bañ ko laajee ne ko daa am naar bu ko ne sun borom daf ne ku bind dara ne ci yàlla la jóge te yàlla bind ko am na lu ci yàlla wax de allazina yaktubuuna bi aydihim bind si sa loxo ba noppi ne haza min indillah ci yàlla la jóge te du dëgg naar xam nga naar yi lu ne la ñuy laaj ma gis nag nga ne aras fa mu ne ak kursi yi fa mu ne yow sëñ Tuubaa nga ne sa mbind day yëngal aras ak ku xam aras fa mu ne sëñ bi ne ko da ngay laaj lu tax mu koy yëngal xam nga loolu boo ko xamul doo xam waaw sëñ Tuubaa ne ko da ngay laaj lu tax mu koy yëngal daal ne ko mbind moo gis su ko nit bindee ñi jànkatu xasida yi nañ déglu doom daal ne ku bind am mbind yàlla day seet li ci sa bakkan moom ci biir mbind mi nga xam ne bakkan dong nga tax nga wax ko waaye demewul noonu ñaan da koy génne sànni te kat loolu bu ko xasee def daanaka am na ñoo xam ne dootuñu dese dara ndax bakkan rek la ñuy waxe mu ne loolu lay jëkk a dindi sànni boo bindee am bind ne ci yàlla la jëm yàlla day seet li la ci sa bakkan digal mu dindi sànni daal di seet li la àdduna nax ba nga defee ne noonu la demee te demewul noonu mu dindi sànni daal di seet li la seytaane nax ba wan la ko ba nga defee ne noonu la tëdd ndeke demewut noonu nee na ñett yooyu nag day def mbind mu ko sunu borom génne sànni dara du ci def waaye nag man sama mbind saa bu ma ko bindee sunu borom da ciy seet sama bakkan du ci ne seytaane du ci ne sama xel du ma nax nee nag bu ko defee da koy bàyyi nag dara du ko téye noonu lay demee ba aras mu ne ko moo tax sama mbind di dem ba aras a kursi li mu amul ñett yooyu moo tax kon nag ku am ndimbalu loolu tege sa loxo loo xam ne dara raxut te day dem ba ci borom war nga ci jàpp loolu tax xasida yi mel ni mel ci nit ñi waaw kon nag xam naa ne
sëñ Fallou ñu joxal la kàddu gi rek xam naa ne ginnaaw yëf bu ñu ko toppee dana guddi te guddi na ba noppi